koo xam ne day taxaw waat giñ ci yàlla ci loo xam ne dara amu ci man digg naa bàyyi jax def ko giñ ci yàlla ci loo xam ne dara amu ci. Mame Makhtar Gueye campagne boobu mu bëgg a def dem ci kilifay diine yi ñun fu mel ne fii Touba tey na jàpp ne bis bu jugoon di fi ñëw dina fa fekk ñu ko gën a taxaw ñu pare pour jàmmaarloog moom. koo xam ne man seet na ab maire mu ne daan jënd kasetam si diglu naa benn waaye mu ne ko jënd naa sa kaset yow daan topp nangam xoolal tey li mu ko yàqal xam-xamam léegi kenn du ko jariñoo ndax nekkul boo xam-xamam bu jub. te loolu ñoo koy waxal lu ko fi jar parce que dafa sonn koo xam ne mais sëñ bi Sonko c'est intouchable kooku tudd gu ñu laal sëñ bi. day yaakaaru peuple di yaakaaru askan war a sauver askan bu lëm. yu IYAT TV nuyu nañ leen ziar leen dañ koy defee jamono bu nekk ànd ak yéen waxtaan bi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen tey nag dañu ñëw ci waxtaan bu spécial bu jëmee ci li nga xam ne moom mooy xew-xew jamono ji fan yi wax nañ ci li nga xam ne moom mooy ñëw Mélenchon bi waaye dafa ñëw ba pare bàyyi fi coow ci ay propos yoo xam ne jóg na digganteem moom Mélenchon ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko premier ministre ginnaaw bi nag indi na coow lu bëree loo xam ne am na ñoo xam ne wax nañ ci balaa ma cee dugg dama lay bàyyi nga nuyoo ñu dugg ci biir. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum àddina ñu ngi nuyu képp koo xamante ne si mi ngi seetaan seen bi di IYAT TV di nuyu Serigne Fallou mi nga xam moom lañ nekkal tey dellu si fi waat fas yéene waxtaan ak yéen lépp jëm ci actualité di ñaan mu jur njëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdoulaye ni ma waxee léegi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy ñëw bi nga xam ne kii di l'opposant Mélenchon ñëw na ko ci dëkk bi xam naa ne bëgg naa ñu waxtaane ci yeneen i point sax mais loolu moom dafa nekk point stratégique boo xam ne dafa indi coow fan yi ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ci li jëm ci wàllum ngóor jigéen muy wàllum homosexuel fii ci réew mi am kàddu goo xam ne Ousmane Sonko wax na ko muy wàllum tolérance waaye am beneen kàddu goo xam ne wax na ko muy casus belli boo xam ne borom xam-xam yi wax nañu que ne loolu sax moo gën a garaawul li nga xam ne moom mooy mu tolérance bi mais gars yi dañoo sàppe loolu effectivement ñu bëree bëri ci tolérance bi lañ gën a appuyer yu ci mel ni ay Mame Makhtar Gueye wax yooyu nga xam ne wax na ko ci dama lay bàyyi nga indi ci li nga xam ne moom mooy jàngat bi nga ci am. waaw sëñ Fallou jërëjëf ci question bu am solo boobu noonu muy question actualité boo xam ne dafa soxal ñëpp. muy polémique bi nga xam ne jug na. man dafa am loo xam dafa ma jaaxal en fait lan moo xew dëgg li xew da ngay toog sa yow nga pose sa bopp comme question lan moo xew. xanaa du même discours bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def bi fi Mélenchon ñëwee. doon. ku ne xam na moom yéene moom Mélenchon parce que toi bi à la fait ak kulli xaal ñoom seen ay gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg amuñu complexe ci wax ko mais nag alhamdulilah bi nga xamee ne wax nañ ko fi koo xam ne moom tamit amul complexe répondre ci lu leer ka ne moom li nga bëgg ak li ma bëgg nekkul mënul nekk te du benn mais mënoo comprendre en fait ban discours la ko mel ne Mame Makhtar Gueye yor dégg ci président Ousmane Sonko bi mu ñëwee bi fi saa ñëwee keroog wala ban discours laa ko mel ne Makhtar Sarr dégg donte que man dinaa ko xaw a comprendre un peu dinaa ci ñëw Makhtar Sarr parce que nit la koo xam ne ku bëgg daara la en fait di défendre daara nit la ko yàgg jàngale mais mënoo comprendre lu mel ni tey bu ñëwee moom mu bokk ci ñi nga xam ne dafa mel ne déggul li xew di ma nga comprendre mooy dama jàpp ne benn victime la boo xam ne dafa demee rek ci lu mu dégg ak lu mu njort da si koo leer parce que xamul làkk bi maîtrise sur français arabe la jàng boroom xam-xam la bu ñu nangu nag ci diine boo xam man dama ko respecté bu baax tant que sëriñu daara mais man li may xaw a soxee foofu mooy comme déggul tubaab man damay jàpp ne dafa am lu ko trompé ba tax li ko dal ko kon man dama ko jàpp comme victime moom Makhtar loolu laa ko jàpp mooy dafa am lu mu jàpp ne noonu la demee xëy na mën dese koo leer parce que làkk bi maîtrisé wu ko bu baax a baax donte que it gaa yi daara yi ñu bëri ay jàmbaar lañ ci jéem a def benn gëstu ngir jéem a xam bu ñu waxee dara ñu comprendre et puis di lire alhamdulilah ci loolu moo tax man dama koy ni muy oyofee ci moom dama koy ñaan ngir yàlla bu ëllëgatee bu ko loolu dal parce que ñun alxuraan dafa am ñu jàngal in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu di nga baat tabayyun mooy leerlu kooku bu ñu waxee faasiqun bi naba mooy même bu la naba dikkalee mooy xibaar
boo xam ne da nga ko déglu direct moo xam faasex la moo xam duuti faasex yaa ngi dégg da nga war def benn taxaw seetlu moo def tabayyun ci lii ma dégg lan la bu fekkee làkk bi ñu ko wax maîtriser woo ko nga jéem a gëstu mooy yi nga xam ne moom la fa ba pare nga topp ko ba mu ci tàkk nag mu nangu kenn yóbbul ne la ci ab daggit parce que loolu daf lay gëlëmal kon man Makhtar Sarr dinaa ko comprendre noonu dinaa ko mais bokkul ak benn Mame Makhtar Gueye bokkut ak benn Bah Diakhaté boo xam dafa réew xamadiku bokkut ak benn Boy Ndaw mooy nanga ndaw moomu nga xam ne tur naa sax tudd man turu imam bi parce que du imam ndax imam du jikkoo noonu du mel noonu te it nekkul loo xam ne lu l'islam gërëm la moo tax man Boy Ndaw laa koy wax yaa ngi dégg mais nga gis Mame Makhtar Gueye mel ni que moom daf dawoon siiw am lu xew ba mu jóg parce que gëj naa am buzz ñàkk na buzz kenn déggatu ko te il faut que lii rek am mu profité ci ne alhamdulilah gëj na maa wax wala gëj nañ maa dégg kon bàyyi ma mooy ci lii nii ndax bu ma ko bàyyi mu jàll du baax ci man. mais dama jàpp ne loolu daf koy daaneel parce que Mame Makhtar Gueye waxoon naa ko sama émission passée man Mame Makhtar Gueye warul daan ci pièce boo xam ne day xeexal nit xeexam wala mu dugg ci opposition yi nga xam ne gëmuñu dara parce que amuñu xam-xam mooy pouvoir boo xam ne bu daanu la bu xam ne xamatuñ fu ñuy taxaw ñu bëgg la ngaandetu ci benn mbir moo xam ne xew na te xamuñu fu ñuy taxaw amuñu xam-xam pour défendre dara ñu bëgg occasion bi comme Mame Makhtar Gueye war na bàyyi xel ragal yàlla tuuti ngir yàlla Mame Makhtar bu ñu rusloo bu ñu rusloo parce que lii muy wax nii moo kasis bili bi gars yi wax dégg na ko man Sëñ Fall daan wax mënu ma ko comprendre yow nit ñëw fi wax ab discours ci làkku tubaab tubaab bi ne ko dañoo bëgg nangam wala sax ñu xam ne moom lii mooy seen bëgg-bëgg le président Sonko xamal ko clairement ñun gëmuñu ko dunduñu ko te kenn duñu ko imposer yow tubaab yi di naqarlu nit ñi ñuul ñi di naqarlu loolu mooy la tubaab daa ñëw sàkku ne man kat doxin wii laa bëgg nun tubaab yi nu seq ko ak yéen ci maanaa ci waxin kan ko seqal am ful la du ko ëpp moom du ëpp bosam xamal ko ne ko loo nii nga bëggee du ñu ko defee noonu yi loolu boo ko tënkee ci gàttal noonu la mbir mi demee ca gannaaw ba tubaab yi ñoom di naqarlu ñàkk gi ñàkk d'accord ak ñàkk gi ñàkk nangu lool yi tubaab yi gën a xaru tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo suivre waxtaan yi te làkk bi di seen làkk ñoom dañoo naqarlu position bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko amee ci mbir mi dañ ko naqarlu la ma tax ñu naqarlu ko parce que lañ bëgg defu ko lañ bëgg mu wax ko waxu ko moom dafa bañ dafa lànk di ko def bëgg ko te du nangu ko ko imposé ba tax mu jëf ne ko jàpp ne loolu pour nga imposé ko aw xeet mën na indi guerre ci diggante ay nit moom loolu mooy ngëm-ngëmam mais mënu ma comprendre en fait après nit ñi ñoo ni ñenn na ci ñoom ku mel ne Mame Makhtar Gueye ku mel ne Bah Diakhaté mu xamadi ak Boy Ndaw ñu jóg mais di jël ay kàllaama yu ñaaw yu salte yu tegginewul di ko adressé ku sell ki président Ousmane Sonko man dama jàpp ne gis nga ñooñu il faut que ñu vérifier waat seen xol yi gis nga gars yi il faut ñu vérifier waat seen xol yi est-ce que maanaam ñoom est-ce que ñu ngi en l'aise parce que président Ousmane Sonko képp koo xam ne yaa ngi koy attaqué di jël ay baat yu ñaaw di ko teg ci kawam man damay jàpp ne jamono jooju kooku amatul xol bi nga xam ne moom la ko suñu borom wàccaale mu nekk fitraam mu nekk bi nga xam ne moom la judduwaale parce que xol bu ci dara leer nekkee nga jàkkaarloo ku mel ne le président Ousmane Sonko sa xel war na dem ci leneen lu dul lu adressé ay kàllaama yu ñaaw di ko jëmee moo tax man Mame Makhtar Gueye xamal sa place te nga xam sa bopp te bàyyi affaire jaxase ak affaire waaba jiiba bi nga xam ne yaa ngi koy jéem a doxale ngir jàpp ne war nga mën a influencer askan bi wala nga influencer kilifa diina yi ngir bëgg leen a gëm loo xam ne bokkut ak li am vrai man loolu damay wax ma invité ko. li nga xam ne wax nañ ko ba wax ne dinañu wër kër kilifa diine yi traduire leen discours Ousmane Sonko bi leen wax ci wàllum góor jigéen muy ñoom Mame Makhtar Gueye. mais dañ ko bëgg a duural. dañ ko bëgg a duural dañu wax iftira. traduire. non dañu ko bëgg traduire moom li mu wax rek. non dañu ko bëgg a duural. parce que bu ma jàppee ne man ñoom li tubaab yi di naqarlu kan ne Ousmane Sonko li ñu jàppoon ne moom lay taxawaay bu mu war a amee ci mbirum góor jigéen ñi ameewu ko ci dafa lànk ne du bokk ñun ngëm-ngëm du ñu ko imposé ñun li ñu bëgg.
ba tax tubaab yi di bind di ko naqarlu mais bu ñu ma comprendre beneen Mame Makhtar Gueye gëm ne man dama jël discours boobu parce que jàpp naa ne kii daf ñu ko bëgg a nangu daf ko bëgg a d'accord parce que li wax leerul ne dama ko yóbbu kat diine yi loolu mooy dama dem pour duural ko pour jaxase ko ak kilifa diine yi te loolu mënul jàll. man dama gëm ne réew mii ku ànd ak sa xel tuuti di nga xam ne Ousmane Sonko du ku ñuy jéem a jaxase ak kilifa yi du ku ñu war a jéem a jaxase ak askan parce que mënul nekk parce que dafa juddu ci politique ànd ak ay diabolisation ànd ak ay ñu koy jaxase ak askan bi ci kaw loolu askan bi dem ba ràññee diggante dëgg ak fen xam ne kii mooy ku sell ki gis nga lu kaddu yi ñaawee rek sellaayu le président Ousmane Sonko kawe na noonu lu kaddu yi ñaawee rek kaddu yi booy jaxate yi nu mu ñaawee rek sellaayu Ousmane Sonko bëgguma ñëw ci waaw ok comme Mame Makhtar dëgg la ñu leen ñëw comme Mame Makhtar Gueye campagne boobu mu bëgg a def dem ci kilifay diine yi ñun fu mel ne fii Touba tey na jàpp ne bis bu jugoon fi ñëw dina fa fekk ñu ko gën a taxaw ñu pare pour jàmmaarloog moom ci nu mu ko bëggee même bu bëggee débat di table ñu def ko ak moom parce que même bi nga xam ne làkk bu xuñ ko suñu làkk français la def nañ suñu ay gëstu fexe ba xam dëgg liy njariñu wax ji discours bi te ñu xamit moo fin bi lan la décision bi nga xam ne mu ne ci président Ousmane Sonko jël te mooy wax non la wax ci lu wér ci loo xamante ne si ku dégg wax ji nga xam ne kii d'accordul bëggul li ñu ko wax te man dama am yàqin ci ne le président Ousmane Sonko xelam xalaatam fukki xaatam ak ni mu gëmee diine ak ni muy dundee diine amul kenn ko mën a jaay doole imposé ko ba mu bëgg laa defal lu mel noonu. Sénégal nan nga jàpp moo tolérance bi mu wax kon yow. loolu jàpp moo tolérance xam nga lan c'est simple pour comprendre ko. waaw parce que mais Sénégal fii dañu tollooree ñàkk julli. Sénégal fii dañu tollooree ñàkk a woor dañ fi tollooree ñàkk a taxaw guddi di ko naafile dañ fi tollooree ñàkk a jàng alquran mais du yoon mais tolloore nañ ko tolloore mooy yoo xam ne mi ngi am te tëjuñ ci nit rayuñ ci nit mais teewul mi ngi am fii nit dafi ñàkk a julli ñu koy gis ñi xam ne kii julliwul te kenn du ko rey te kenn du ko dóor kenn du ko xas kenn du ko dara du ko fekk te en tout cas loolu def dafa xaraam ñàkk julli dafa xaraam ci question borom ñaari tur fa la jëm si damay comparer quoi doo bëgg ñu xam waaw comprendre nga kon bu baat taloor lu la firi mooy ñu ngi ko fiy def am na ñu koy dund ñoo xam ñoom la concerné te ci loi Sénégal amul fenn foo xam ne bu ñu taxawoon ne man mii nangam laa adressé boppam ne moom borom ñaari tur la dara du ko ci fekk parce que dañ ko moom wax loolu. li ñu fiy tere mooy koo xam ne dafay def acte contre nature acte boo xam ne da ngay fisal ak mbon loolu kenn toléré ko mooy nga def ko mu fës ñëpp di ko gis dañ naan kii dafa bëgg influencer pour yàq nit ñi pour yàq ndaw ñi. loolu tere nañ ko mooy acte contre nature ndax loolu dafa fës mooy nit ki def ak mbon ak ñaaw gis nga même sa soxna sax li may dagan yoon mayu la nga taxaw ci digg mbedd mi di seq moom yenn di seq moom mu nga nekk di kon jëmmi fësal lu ñaaw gi nga xam ne ko jëxëran loolu loi Sénégal tere am maa nag li ko président Ousmane Sonko waxee mooy moo bi nekkul lu jógee asamaan wadd effectivement lu am la fi moo tax mais nag am googu bu fi am ñun ñu ngi koy seeree ak suñu façon te mooy naqarlu bi ko nit ñi naqaru te ku ko ci fësal ñu ngàdd la loolu mooy wax ji loolu laa ko déggee waaw gars yi Sénégal yi ñu ngi koy seere ak seen façon bi ñu àgg pour seere ko mooy lan mooy naqaru yéen a ku ci fësal ñu duma la loolu waxee la loolu tax ñu dégg nañ ko dégg nañ ko tamit mu ne dañu fa may kenn mu koy may promouvoir mais loolu moo am xam nga bu ñu waxtaan la mooy li ma sànq mooy mi ngi fii am yaa ngi dégg mais kenn gisu leen man teguma leen bët gisuma ci mbir mi ngi koy def waaye ñun xam nañu am na fi teewul ñun ñëpp ko ne yaa ngi dox sa soxla yow ma baata loolu xam nañu am na fi waaye ñu dox suñu soxla parce que man gisuma kenn ko def waaye xam nañu am na fi ndax moo bi jógee ci asamaan wala ci suuf dafa exister dafa am mais nag am boobu mu am du tax mukk nag nga yow nga bëgg maa imposé na ma damaa bëgg ngeen nangu ko fësal ko wax ko seen droit yi ngeen voté wala ne nit am na droit taxaw ci mbedd def ko nit am na droit maa ngeen may leen kàttan may leen doole
le président Ousmane Sonko dafa wax non duñu ko def te duñu ko accepté waxuma Sénégal mais Afrique yëpp du ko nangu. pourquoi ngeen bëgg a nangul Ousmane Sonko. waaw yoo xam ne nanguloo leen ko woon Macky Sall. parce que Non. bu mu waxee on n'est pas encore prêt. non fii ngeen taxaw on n'est pas encore prêt. an sàmm ji koy kenn ku nekk jaar fu ne. xam nga on n'est pas encore prêt. non on n'est pas encore Macky Sall li mu wax liirut. waaw sëñ Fall ñaar yu mel noonu comme Non. ñu leen di waxal tey. non on n'est pas encore prêt dafa am lu ñu signifié. waaw ci lu wér mooy yow pareegoo ku pareegoo kay mooy mi ngi jekk mi ngi waaj da pareegul mais pare day def bokkut ak talooreen bu lu am la mooy loo xam ne maa ngi am fi na nekk njiitum réew. non borom ñaari tur du fi mas a am loolu Macky Sall wax na ko. non wax na ko ci olof waaw wax na ko ci olof waaw te wax ko ci tubaab lu tee wax moo ci tubaab ñu xool ba xam ne wax dëgg la am déet le président Ousmane Sonko def na benn discours boo xam te ne si ba mu paree man dama ne kii ba boobu bàyyi kooku yàlla rek ko mën a aar ci laa xam ne kii moom suñ borom dong ko mën a aar dama tiit keroog dégg dafa attaqué tubaab yi attaqué LGBT yi boobu mais boobu mu ngi ci opposition bi boobu ñëw ko ci pouvoir bi comme yaa ngi fàtte discours ba mu nekk moo di ki bi bi ma waxee naan am na ay jàmkat yu ñu fi yebal ak ay ñuy def ay kii ak yooyu ñuy espionné xaw ma naan espionnage. waaw discours bu tàng ko solo kos bu mel ne xaw a ñuul tuuti te taxawoon discours bu tàng ba dama tiit keroog dama ne kii moom maa ko ñaanal suñu borom rek yàlla na xam naa ne yàlla rek ko mën a aar parce que man fi mu am ak ni mu jàkkal toit bi ku bëgg dem ci pouvoir rek tappale kay jëkkee dawuñ taxaw di waxee ni dañu daan yoot ba fexee jot li mu bëgg waaye kii ni mu dëgëree ni moom nan ko jébbal suñu borom rek mu aaral ko boppam ndax moom rek ko mën a aar mais kon waxam bi moom foofu la commencé yow naka ngay utee pouvoir nooloo mais nga wane yow fermement ni nga mel ak li nga bëgg ak sa ngëm-ngëm parce que Ousmane nitu ngëm-ngëm la dafa gëm diine ak raay la dafa sàmmonte dafa bàyyi xel yàlla koo xam ne politique dañ ciy jaamu yàlla suñu borom xam nga ne lépp lu nit di jaamoo yàlla pour nga am te tiyaaba mooy da nga koy sellal moo tax moo ko sell gi du hasard comprendre nga kon Macky Sall bu ne paree gunu day wane kon moom mi ngi ci procédure bi mais jeexagul mais kii moom li fi am la wax dafa Ousmane Sonko dafa am benn sans communication bu muy doxee bu waree wax dara mën na ko laytaayee ay leeral ak ay taaliqaat mooy di ko jéem a di ko commentaire li mu war a wax ba mu leer ba andi argument ba pare nag jël décision bi nag ci mu jëntal waxam noonu la def fii leeral na ne moo bi am na dëgg la waaye nag ba mu demee ba wax ba àggal dañ ne nag ñun mënuñu nangu nag ñun ku ñuy imposer jëf yooyu ñun Sénégal ak Afrique gi donc leer na wala ñoom Matar bi ñuy diglu ba yàgg ba jëf foofu àggalewuñ discours bi xanaa wala nañ ko yóbbu fa daal laa ko dagg loolu maam ka laa Matar Gueye est-ce que discours bi ji topp na ko ba mu jeex tàkk loolu la bëgg laaj wala dañoo moo taloon rek mu dagg vidéo bi bu ko defee juum na wala bëgg na yàq wala jaxase dama Matar moom mu yëlla wul loolu ndax man moom li muy xeex comme diine lay xeexal comme day xeexal ñu defar jikko yi man dama bëgg mu ñoŋ ma Matar ñoŋ ba nga xam ne kenn am fu mu ko jaar waaye wax yu mel nii nga xam ne du dara nga bëgg cee taxaw da ngay barsiku doo am ndóor laay ma Matar la wul ko dal na moytu boo gaa ñi dugal ci kàmbu dafa liggéey bu am solo ba ak si fii waaye wax jii daf ci xalanku te ci am dund la nekk bu amul sax day beppi ku baaxul mën a toj gi mi ñëw na dem ba man loo koy ñaan parce que bu jógee ne muy campagne jëm kër diine yi mais loolu du sotti parce que fa ngay def ay borom xam-xam ngay fekk ñoo xam ne yaa ngi ñoom yéen a bokk dëggandoo discours bi yaa ngi ñoo bokk Sénégal ñu pare pour yow defal yow débat d'idée nga wax ñu wax ngeen teg discours bi nii bu jëree ngeen teg ordinateur wala ngeen teg télé bi tegaat ko ngeen di ko décortiquer di ko déglu baat par baat nga xool ba xam ko yow morom ñi Mame Makhtar Gueye mënoo naqarlu tubaab bi naqarlu mënut a nekk. tubaab bi naqarlu. waaw naqarlu tubaab bi naqarlu. ci même sujet ma ne même sujet. waaw Mame Makhtar Gueye li muy mer di naqarlu même sujet. waaw tubaab bi moom mi ngi ciy naqarlu di mer xam nga muy naqarlu di mer moom tubaab bi. tubaab bi ne moom li mu bëggoon Ousmane defalu ko ko. waaw moo tax mu naqarlu di mer. moo kasis bëri man gis naa benn femme tubaab ci benn écran dama xamul man ban scène la ban télévision la mu wax ne Ousmane Sonko utilisé na moo kasis bi 2 fois ba pare laa koy teg image bi waaw ñoom ñu commentaire moom maîtrise ma tubaab maa ngi gis ñuy commentaire mais xam naa ne la ñuy wax mooy ngóor si fermeté bi nga xam ne ànd na ko ci décision bi mu jël ñoom na amul lu neex di amul lu leen neex waaw Mame Makhtar loolu ba question la bu may posé
yow Mame Makhtar tubaab bi dafay sàkku dara joxuñu ko mooy dakkuñu ak moom ca lan bëggoon ñu wax ka mu mer ca loola lool. te li tubaab bi sàkku moom la bañ moom Mame Makhtar. moom la Mame Makhtar bañ. tubaab bi mer ngir amul la mu bëggoon. waaw loolu du ci Mame Makhtar ma mere wala Mame Makhtar day mer la tubaab bi bu paree bëgg changer sujet yi est-ce que Mame Makhtar daa bëggoon kon tubaab bi am lu mu bëgg loolu ab laaj la parce que bu ñu ma comprendre tubaab bi li mu bëggoon defuñu ko. Ousmane taxaw na d'accord moom ak Afrique tubaab bi mer ci loolu ba askanam yëpp di ko commentaire te même tubaab bi nga xam ne mooy Mélenchon nee na séq na ma ak Ousmane Sonko débat discours ñu waxtaanee entre Europe ak Afrique. mais am na ci luñ déggoo am ci luñ déggoowul lu mel ne question LGBTQ d'accorduñ ci dëggante wuñ ci maag moom dëppoo wuñu ci. amuñ ci d'accord amuñ ci accord. mais kon lu des ñooñu mer nanu na ngay commentaire ndax mer nanu amul lañ bëggoon. waaye Mame Makhtar mer na. bu ko merloo. lu xew moom la leen laaj Mame Makhtar ma tax ma ne question bi Mame Makhtar yow ndax da ngaa bëgg wala tubaab bi ni mer moom ngay jàppale ci mer mi wala ba pare di changer sujet yi loolu ab question la damay laajte dong de. waaw bu ma fi bàyyee mbirum Mame Makhtar Gueye. ma ñëw ci mbirum ki nga xam ne moom mooy imam Ahmed Ndao. léegi nañ ko kaddu yi nga xam ne moom tamit yëkkati na ko ci mbirum LGBT. wax ay kaddu yoo xam ne jëmale na ko ci Ousmane Sonko ak ay sukkandikukaay maanaam ay sources yoo xam ne nekkul ay sources yu sûr. lu ci mel ni Bah Diakhaté bi nga xam ne arrêté nañ ko. de même que imam moomu arrêté nañ ko. Bah Diakhaté du marjia mais arrêté bi mooy yoon sëñ réew mi. mais Macky Sall mënul opposé Abdoulaye Wade ci lu nooy dara sëg ko ci mu nekk si jàmmam ba jot nguur am ay opposant moomu nekk pouvoir opposant yi dundu jahannama ku ci mel ne le président Ousmane Sonko dundu jahannama waaw ba pare ci kanam Macky Sall ba pare mu ñëwaat fii Macky Sall nekkaat opposant bëgg la mu neex mënul nekk day ñam la mu ñamoon bu fekkee ne moom pour ñëwul pour argument mais dafa ñëw pour yàq parce que nag dañu amal affaire ay opposants milliardaires lañu amal affaire ñoo xam ne ñu ko fañ toog di financé ñi ne ci gannaaw coiffure ak télévision ñuy wax comprendre nga kon loolu mënoo comprendre benn boy ndaw imam xanaa non du ma tudd turu imam non kooku sifaat yi nga xam ne non sifaat yi nga xam ne moo war daje ci jëmm war a nekk imam ci lislaam sifaat yi daa am yu manqué waaw xam-xam benn la ci rek man li ngay wax ci alquran benn la ci dafa def yeneen ni mooy jikko ju rafet ak benn mooy jëfandikoo li la diine sant ci lu mel ne xibaar boo dikkal te amulatu lu leer bala ngaa àddu nga gëstu loolu ñëpp xam nañ ci loolu ittafaqal ulama loolu ñëpp dëppoo nañ ci boo xam yëpp dëppoo ci ne nit ki ni ko alquran waxee bu la xibaar dikkalee in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ndax lan an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum naadimin ndax amaan na ngeen lor ci nit ñi ci xibaar boobee nga xam ne moom nga jot di ko jàllale wala nga jël ci décision boo xam ne day lor aw askan nga teg leen fitna ju rëy ba pare nga mujj di ci rëccu te amaan na boo gëstoon daf tabayyun lu njëkk ngay àddu wala ngay jëf loolu du ca am moo dal imam Ndaw mooy Boy Ndaw yaa ngi dégg kon mënoo ko baax ku ñaan borom xam-xam wala imam nga xibaar bu ñaawee ni dikkal la sa moroomum jullit boo xam ne sikk amul ci ne moo la gën a sàmm moo la gën a bàyyi xel yàlla santaane moo la gën a bàyyi xel yàlla ci ay jëfam ndax moom léppam da ci jaamu yàlla muy la Sidna Ousmane Sonko mu sell mi nga jël ay digg ay wax naan Bah Diakhaté nee na ma wala dégg naa diw nee na amu ci lenn loo xam ne tey jii fam ne dinaa mën a nga jéggalu mais lu teewoon mu def tabayyun def lu ko alxuraan wax Bah Diakhaté nga xam ne du benn marja du delluwaay du royuwaay du dara ñaan moom nga déggee wax koo xam ne day taxaw waat giñ ci yàlla ci loo xam ne dara amu ci man digg naa Bah Diakhaté def ko giñ ci yàlla ci loo xam ne dara amu ci kooku naka la ñuy jëlee ci moom référence nan moo ne am na ndaw su ko defoon benn vidéo
di tuumaal le président Sonko ci ay affaire naan ëmb dem Maroc après mu ne fa ngay wasi ni jee def ko si ba pare mbokk yëpp génn dal ci kawam ne musul nekk dëgg kii sax amul jëkkër amul sax doom wax lii wax ndaw si génn di jéggal di tuub di way ne casting la xamul lu woon nii la demee dañ ko defloo Bah Diakhaté bi ndaw si pare émission la Bah Diakhaté génn fa saasa def direct waat ci yàlla ci baat yi gën a kawe la waat ci yàlla ne ndaw si li mu wax dëgg la ba commentaire ci te xool naka tan phrase xëddéet ndaw sa ne na ab casting la woon dara du ci dëgg waaw nit ku mel noonu moom Bah Diakhaté naka la ku ñuy wax imam nangam ndaw Ahmed bu tudd ci Ahmed xoolal baat yu mag yooyu nangam bàgga ca ndaw ja di jël jër naan baa nee na ma en tant que borom xam-xam ku nit ñi di déglu koo xam ne man seet na ab maire mu ne daan jënd kasetam si déglu naa benn waaye mu ne ko jënd naa sa kaset yow daan topp nangam xoolal tey li mu ko yàqal xam-xamam léegi kenn du ko jariñoo ndax nekkul borom xam-xam bu jub te loolu ñoo koy waxal lu ko fi jar parce que daa song koo xam ne mais sëñ bi Sonko c'est intouchable kooku gu ñu laal sëñ bi day yaakaaru peuple di yaakaaru askan war a sauver askan bu lëm wala suqali am réew yaakaari milliers de personnes aju ci kawam sëñ kooku booy wax ci ay moom ci ay baat war nga xool baat yii nga yëkkati ndax méngoo na ak jëmm ji am su ko dëkkuwul ci Bah Diakhaté kese su ko dëkkuwul même ba Adji Sarr non dama ne Adji Sarr kooku bu ñuy wax fen mooy masdar fi ñu jëlee teen maanaam balluwaayu fen yi ci moom ci la bokk ci mbàkke yi la bokk dafa naan mais doy na imam bi nag li tax mu koy jël ci moom référence mooy doy na ko non pas doy na ko waru ko doy non mais alxuraan bu sukkandiku waru ko doy xam nga bu ñuy wax information gëstu ko bu yow ki la ko indil déedéet du ki la indil information bi ci moom ngay delluwaat pour gëstu ci moom information bu ñëwee ki la ko jox da nga ko fay bàyyi moom li mu la jox nga gëstu li ko wër mooy ay jege ñaaleem ci melokaanam ci jikkoom wala est-ce que information bi am na ko dégg sax koo xam ne mët na ci seere comme li kii wax ba pare nga door a jàllale loolu la ñuy wax mais pas information nga jël ko yow ci nit di ko gëstuwaat ci nit mu lekk parce que képp koo gis ki ko jox doy na ko xibaar mais est-ce que kon da nga war a jàllal te gëstu woo soit waxul loolu dañ la gëstul gannaaw bi mu la ñëwalee surtout nag baa du mel nii mais ku mel ne président Sonko est-ce que ku am xel ku am xol bu am leer di dund xol buy noy di dund nga gis jëmmi président Sonko nga ne yow da ngay yëkkati ay baat yu takk yu salte di ko jëme ci jëmmam ju sell gi sëñ bi loolu est-ce que ku am xel ak ku sa xel toog ku leer nekk ci di nga xaar lu mel noonu moo tax man dama ne l'observateur waaw mooy télé bi Youssou Ndour bi lépp wala mooy média xoma nan bi kii bi média bi écrit la xam naa fi nga jëm mooy ñëwum Bah Diakhaté bi ñu duggaale ci sax parce que moom war na ma am li nga xam ne moom mooy mandat dépôt tey mais dama ne ci caagin dama ne ku mel l'observateur man dama tiit man dama bu question ma ne waa l'observateur moom ñaata la koy fay ci fësal ay fen ak fësal yi sos loolu question la ci ndaka kañ parce que l'observateur de xam naa ne yaramam du daw waaw ñoom day seen yaram du daw te amul sukaay waaw Youssou Ndour moom est-ce que mi ngi lire l'observateur wala Youssou Ndour moom ndax moom l'observateur wala l'observateur de yaramam du daw te gore dina loo te ñàkk yërmande te ñàkk xol ndax yow Ousmane Sonko mii nu dal rek na dul ko bàyyi depuis mu dugg politique mel ne sëñ mi moom daf leen rayal seenu taaw ñun ñoo ko nëpp rek lu bon ba ñu xam teg ci beram képp kuy wax ci moom ñu mel ne effectivement la ñu nekk di jàllal rek yow waxal ci ko rek waaye bu rafet ñu sawar lool ci bind ko bu ñu demee ba lof si moomu tey xëy di jëmmi Bah Diakhaté ñooy dañuy wax ci dañuy taxaw seetlu ci vie Bah Diakhaté beneen dañuy wax jaar-jaaram kuy Bah Diakhaté koo xam ne saagakat la ab saagakat waxkat lu ñaaw moom la gën a fese ci Facebook bi ndax Macky Sall ku ne xam na ne melokaana bu njëkk pour mu reconnaître la da ngay mën a saaga Ousmane Sonko kàccoor bi sax war na ko Cheikh Yérim Seck pour mu mën la reconnaître wala mu fal la dara da ngay bokk ci ñi dàq saaga le président Sonko boo ko defee rek dana la honoré dana la am lu la defal kon Bah Diakhaté ci loolu lañ ko xam mais bu dee ba l'observateur bi jëm a taxaw sew ci dundam wala ci jaar-jaaram mais da ngay mujj yëngu ci yàlla mais il faut que ñu arrêté quoi man dama gëm na ñoom dañuy chantage
parce que leneen Macky Sall doon defal lañ bëgg ku leen ko defal te lu mënul nekk parce que alalu Sénégal pour tous la li ñëpp bokk ñëpp jot ci mais pas ñuy jël di ko rokkas foo xam ne foofa daraa nga fa ba noppi ñooñu am nañ ba noppi ñu leen gën a dolli mënul nekk il faut ñu arrêter parce que chantage du jàll même journaliste yi nga gis ñu attaqué ñëpp dañuy chantage parce que bëgg ñu leen fay seen salaire comme ça ñu ko ne amaan ñu leen fay ay salaire mënul nekk Sénégal du pour ay médias diw ak diw ak diw Sénégal pour tous la ñëpp ko bokk kon li fi nekk dañ koy dénk ñi nga xamante ne si ñoom li ñuy def dañuy def pour intérêt général Sénégal gépp yam ci kon loolu du jàll. Bah Diakhaté arrestation Bah Diakhaté arrestation Bah Diakhaté dafa ñëw ci waxtoom dafa ñëw ci waxtoom gis nga waa APR dañu am problème xam nga ban problème lañ am waaw mooy man dama def benn analyse ma ne diggante président Sonko ak waa APR li waral ñoom seen opposé wu dana metti ci ñoom parce que amuñ ay argument yuñ mën a opposé ñi fi nekk ndax ay borom xam-xam lañu ñi fi nekk te borom xam-xam pour yow nga mën ko opposé faw yow tamit sax xam-xam méngoo ak xam-xamam wala nga sut ko xam-xam ngir mën ko décortiquer li muy wax wala les positions yi muy jël nga mën ci indi say xalaat wala joxe idée yu ëpp sax yu muy teg mais bu fekkente ne si yow amuloo loolu li nga ko bëgg a mottalee mooy ay saaga ak i sos te loolu jàll boo gisee ñoom seen bi ñu yore pouvoir bi dama koy wax ma ne le président Ousmane Sonko digganteem ak APR bi ñu yore pouvoir bi ñoom dafa nekk borom xam-xam buy opposé ay cuune parce que ñoom ay cuune lañ moo tax le président Ousmane Sonko dafa am ay argument am ay idée am lu mën a teg seen kaw ci loo xam ne ni ñuy jël li ñuy doxalee baaxul par rapport ak li ñu war a doxalee xamuñu ay priorité ñoom dañ doon dese loo xam ne du loo xam ne lu nécessaire lu Sénégal soxla la daar mais ñu fiy bàyyi loo xam ne dañ ko soxla daar di def loo xam ne soxlawuñ ko daar président Ousmane Sonko am ay argument yu dale seen kaw xam ne nit ñi ay cuune lañ mais ñoom bi nga xam ne dem na ba président Ousmane Sonko egsi ci pouvoir bi ñoom pour ñu opposer ko du yomb parce que amuñu xam-xam bi amuñu argument yu dëgër yu ñu tëral pour mën a jàmmaaroon ci ay idée wala ci jéem a attaqué programme bi mu tëwal dara parce que seen xam-xam àggul foofee léegi nag ñoom ñu bëgg ko mottalee ay saaga ak i sos moo tax gis nga Bah Diakhaté bi ñu ko arrêté rek mais kàccoor yi ak wëyu affaire yi jóg ku nekk yi tëlli mais xam nañ dañuy jaaxaan ñoom ay milliards lañ yor ñi muy xeex ñi muy lakram seen dañoo bëgg noos suñ bi borom alal bu dee du tey ba xam naa leen nit mënu sàcc ay milliards ba noppi di naan ay lakram seen mënu nekk parce que da ngay bëgg na da nga naan xaaral ma dem lekk yi sama milliards yële parce que wóor quoi bu la gars yi bu gars yi daal fii mooy loolu te digg naa seen pale li dinaa gars yi naan sa waay affaire yi moom mooy loolu de am na koo xam ne yaa xëlim ndaw neen lakk ma leen yéen ñi ngeen doppaloo du seen morom parce que xam nga lu ñu wutee mooy koo xam ne dafay xeex ngir intérêt personnel ak kuy xeex pour intérêt général du benn waaw dégg naa loolu Sonko ak ñu mu àndal intérêt général la ñoon xeex ñu ne ñoom ci intérêt personnel moo doon ñëw dégg naa borom Bah Diakhaté baal ma daal foofu Bah Diakhaté arrêté bi ñu ko arrêté man yëpp mën si dañoo war a yem ci moom gis nga ñii saaga ak di sos ñëpp dañu war a téye parce que ñoom duñu fi nekk bëgg a yàq liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb di jéem a diaboliser parce que am na ay milliardaires sàcc yoo xam ne ñoom seen gannaaw di leen buux di leen ko jox ñoom ak yenn ci média bi ñuy attaqué wu di dal nit ñi di wax loo xam ne dañu dëgg duñu leen bàyyi ñuy effract ni te ñoom benn mënul jàll parce que ëpp ñu dàqu ñoo wax gënuñ ñoo taxaw gënuñ ñoo am idée gënuñ ñoo am xel moo tax ñoom comme amuñ xam-xam ñu koy attardé wu ci ay saaga ak ay sos am na ci ñu ma dégg ñuy wax ne kii di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye li ñu jëm mooy fayantoo parce que arrestation Bah Diakhaté bi non pas xam nga mu fayantoo am na ci sax ñu ku mel ne Moustapha Diakhaté dégg nañ ko aussi mu wax ne moom moo ciy topp ak non waaw Moustapha Diakhaté xam nga mu ne moo topp parce que man nga ne moom mooy bàyyi Bah Diakhaté ndax bu fekkee Bah Diakhaté wax ju ñaaw lañu ko jàppee xam nga Bah Diakhaté il faut ñu leeral lan mooy fayantoo ak lan mooy détenu politique moo tax presse Sénégal man xaw ma ay journaliste mu lañ xaw ma ay journaliste lañ ban lañ ci man ba rek naa ko xam ay journaliste wala journaliste ban lañ ci ndax yow bu fekkee journaliste mooy jàllale information ci kim àggul ci moom xamal ki xamul bu fekkee loolu rek la war nañoo sensé aw doxalin démb ak tey luy wute bi
jamonoy pouvoir Macky Sall tëj na fi nit ñi rey ñii laaganoo ñii damm ñii rëcc ngir bëgg a daw par dee ci yoon wi fu mu nekk seen mbir mi métti lool waaye taxul seen discours yi nga xam ne bu ñuy wax dañuy wër baa di wax di layani duñ nangoo wax directement parce que xam nañ ne ki ñuy défendre c'est indéfendable muy le président Macky Sall bi fi nekkoon mais teewul ñu ngi ko doon taloore di jéem a ragg gannaawam di jéem a lamasal sëñ bi démb ak tey ba tibee moo tey ak tey jii ñu xëy jékki-jékki naan détenu politique Bah Diakhaté ak naan dama tëj ma ne ñii n'importe quoi lii lan la mais détenu politique mooy koo xam dafa wax ay idéem ci yow santé bi d'accord ba yow nii wala ci acte bi nga jël yaa waxoon li defoo nangam da mooy politique nga wax ci ay idée wax ci xam-xam wax ci programme mais saaga nit sosal doomu adama wax ju ñaaw ci nit personne nga teg ko ci kilifa ko toll Ousmane Sonko nit ñi bëgg ko gëm ko yaakaar ci moom Sénégal dafa dafa ubbi nit ñi nekk si jàmm nga bëgg a bàyyi nga yàq dara bi wax lu nekk am ay doom am njaboot am lépp mais loolu kenn du ko nangu moom Moustapha Diakhaté Bah Diakhaté ak ku mel ne moom képp koo def place am mooy barab ba te dafa tàng de am na ko nga dégg mu koy wax na dëgg foofu digg naa dafa tàng de yàlla ma ci dégg rek doy yàlla ma ci dégg rek doy sëkk yaa dafa tàng yaa dafa bëri yow naw di leen jëm nan moytu dafa moytu de foofu digg naa tàng na lool kon képp koo xam ne boo moytoo wax yu yar wax yu teggin mais est-ce doo fas dem est-ce que du fayantoo dee ko def pas fayantoo bu dugg la fayantoo Macky Sall li mu doon def xam mooy lan moo la li différence Macky Sall li mu doon def ak lii xew Macky Sall daf doon jàpp nit parce que da ngaa takk bracelet lu Ousmane Sonko daf doon jàpp nit parce que yow sa fond d'écran bii Ousmane Sonko moo ci nekk lu ngeen jotee parce que bu fàttali ko Touré nangam Touré Abdoulaye Touré bokkoo ci la ko indil jafe-jafe yi gën a rëy mooy ba gaa yi xoolee téléphone am ba gis ca Ousmane Sonko ñu ne ko yow lu seq kii moo indi la ko dal yépp yow xoolal imagine toi yooyu la ñu jàpp wala nit jege na Ousmane Sonko wala nit fës na ci parti bi daana def ay liggéey yu am solo di massifier di def liggéey bu am solo ci parti bi ñoom loolu la ñu ràññee nit jàpp la yóbbu cib naan la ca mais imagine toi li mel loolu du yoon parce que loolu du benn amul délit dekk brase du délit bëgg ni du délit yoon photo nit ci téléphone du délit te Macky Sall dañ jàpp di tëj loolu mooy détenu politique ñu nga xamul détenu politique li nga demeewut noonu jàppuñu kenn parce que da nga takk brase Macky Sall jàppuñu kenn parce que yow da ngaa bëgg Macky Sall jàppuñu kenn parce que da nga ne santé bi ni muy doxee neexu la xam nga jàpp nit dañu jàpp nit parce que da ngay saaga nit di ko sosal di wax ci moom lu ñaaw. mais liberté d'expression. non liberté d'expression du ñaaw nit ki sañ naa wax xalaatam. de xalaat bi xam moo lan ak wax loo xam ne bu ca amee preuve am na loo xam du xalaat de am na loo xam du xalaat de wax la am na loo xam xalaat mooy lan xalaat mooy loo xam nit dafa toog mu gis nu mu rafetee ak nu mu jaadoo ak ni mu gënee ci li muy dund mu exprimer loolu mooy xalaat mais wax nii wax ju bon loolu di xalaat loolu ki jàng wax sama na ko wax loolu ko du xalaat xalaat parce que xalaat mooy li nga xalaat yow ci mbir mi ci ni mu demee ci baaxaayam ak li koy avancé loo parce que ñun ñëpp defe naa li ñuy wax mooy avancement bu Sénégal lu may xalaat loo xam ne nga ko togg sa xel mais wax nii wax ju bon loolu amul ñëw xalaat ma ngi sa wax nii te doo xalaat waaw on cherche à intimider non dama ne c'est pas normal ñuy valider ci réew mi kuy sosol ay nit Ousmane Sonko opposé ba bàyyi opposé musul wax ju ñaaw ci làmmiñam monsieur su ko dégg ci àddina de pa madame Baldiane dégg nañ ko mu wax ne dama ne Ousmane lu Bah Diakhaté wax ni Ousmane Sonko wax Macky Sall waxu ko sax mësta am loolu madame Baldiane ma jambal waxul dëgg oqsim billah ma jambal waxul dëgg Ousmane Sonko musul wax ju ñaaw ci làmmiñam mësta am benn moo boo xam ne ña ko jote ko si néew ñan tey ngatti mooy baatu gatsa tëdd dara newu ca ndax gatsa wax na la mooy ñaw man toj naa fi gatsa gaa yi bàyyi ci xel bu baax man jàpp naa ne ni ko baat bi ñu laajte gatsa mooy la ñaw sa waaw ma teg ko fi ba mu leer nañ moo boobu may jël di koy wax te amul benn moo bu Ousmane Sonko wax boo xam ne da nga naan lii l'islam gërëmu ko dina gërëm ko amul lépp lu mu wax rek xam-xam la idée la programme la mu koy wax ci ne Sénégal war a doxee parce que nii muy doxee baaxul ñoom loolu mu leen métti te amuñu luñ ko mën a fajee lu dul ne kii daal li ñu mën a jaay ko doole moom ak képp ku ko bëgg lii de la woon amul leneen kii nag dafa ñëw moom mooy Bah Diakhaté ak i mbokkam ak baayam Diakhaté Moustapha ak ñeneen bëgg yow jël Ousmane Sonko mu sell sëñ bi di saaga ci deram ji di saaga xas mais dafa yoo xam ne xas ci islam
moo tax imam bi fi ne mëtul seere imam mëtul imam fi ne moom mëtul julli de déedéet mëtul ko xas ci lislaam boo ko defee dañ la war a caw ay yar dañ la war a caw yaru yoon ba pare yow ab kàccoor la lislaam jàppee bi nga xasee as gor imam bi kay dafa sukkandiku bàyyi ma àggale ñoo xam ne bàyyi ma àggale ab kàccoor la lislaam jàngale waaw wala dina yar moom mosnaat ila axir aaya benn mooy mëtutoo seere mais ku mëtul seere jàppe ko ab kàccoor sëñ bi war koo caw ay yar mais kooku mëtul imam baa jaxte mëtul seere mboolem xaskat yi xaste laa parce que li gën a garaaw mooy wax joo xam ne moom mi koy wax xam ne ne waxul dëgg moom mi koy wax ci boppam xam ne ne waxul dëgg man mi koy déglu ak yow mi koy déglu xam nga ne moom waxul dëgg te moom xam na ne ñun xam nañ ne moom waxul dëgg ba pare mu continuer di wax lu dëgg mais loolu moom garaaw mais pour diaboliser pour yàq ngir rek ay yenn ci nit ñi nga xam ne seen bopp yi xaw na am na mel ñu bëgg leen a këf mais pour bëgg a déstabiliser doxinu nguur gi pour bëgg yàq lu bari mais c'est extraordinaire nguuru 45 jours ñuy fay sëñ bi ay boru 40 milliards fay na 37 milliards bu des nangam nguuru 47 jours mais sëñ bi organisé sëñ bi fexe ba dund gi bientôt gannaaw suba jàmm lu ko topp rek ñu commencé ko wax yi ñu fexe ba mu affaire bi wàcc ci suuf ba mu oyof lool nit ñi di ko jënd nu mu neexee mais nguuru 45 jours commencé sawaay di diggee fii ay pont côté Rosso boobu noonu nguuru 45 jours rek la doxum Touba mii nguuru 45 jours sëñ bi taxaw ci béykat yi may leen engrais 30 nangam 1000 tonnes phosphate bi jël saako yi daan jar ay nangam 20 000 yi 30 000 wàcc ko ba 10 000 francs 9 000 francs mais jël 30 milliards la gaa daan 100 milliards la gaa daan def ci mbay bi nguuru 45 jours def ay 120 nangam milliards ci biir mbay bi mais sëñ bi nguur gu mel noonu suñu joxoo sëñ bi Sénégal jëm ci kanam nit ñi kontaan di yaakaar ay nit ñi dimul fenn sëñ bi bëgg a jël xëy mi ay wax yu dëgg ay sos yu doy kat di ko ci teg ngir yàq bopp nit pour déstabiliser kenn du ko fi nangoo. li nga xam ne la yow naka nga jàppee sax que ni balaa maa ñëw ci leen naka nga jàppee ne kon ñii loolu la ñu war a mën a opposé wu. bu fekkee ñu war a opposé wu mooy non bu fekkee ne ñoom li ñu wax mooy. seen xalaat lañ wax ñu. dama ne ban façon opposition ngeen bëgg am. ni ñu war a opposé woo mooy. opposé mooy nit ki def ay acte ngay ñàkk a d'accord ba pare di indi ay di wax ay kii. andi ay solution ay idée di wax ne man gisewuma nii mais nii moo gën ñii yàq nañ fee mais fii la ñu waxoon defar loolu mooy opposé yow bu d'accord ci li mu doxee soññu ko ci li mu waxoon ne da koy def defagu ko attaqué feneen foo xamante ne si gis nga ne ñoom lajj nañ fa bàyyi nañ foofu loolu mooy opposé parce que ki programme la andi yow nga ne loolu doxul ngeen waxal ngeen def ñi moom mu indi argument mu ne mooy dox yow nga indi si argument war na doxul loolu mooy opposé doo d'accord ci li mu doxalee mais ñoom defuñu ko parce que amuñu xam-xam bi di ko li wax sànq dama ne la le président Ousmane Sonko li ko dimbali ci jamono yi muy opposé ñun doon opposé ay cuune lañu amuñu xam-xam ba pare moom mu tiim leen ci xam-xam lu ñu teg ñu teggi ko loolu moo waroon yàlla may ko lay ci seen kaw mais ñoom bi ñëwee mënuñ ko muñ assemblée nationale yaa ngi fàttali ko jamono yi président Ousmane Sonko nekk député mais c'est extraordinaire question bu mu dóor benn kenn tontu da jël parole posé ay question teg ay argument yu leer indi ay idée ay solution mais kenn ci ñoom du moom tontu question yi kenn du ko tontu mukk parce que dafa kaw seen niveau mais ñoom bu ñëwee ba jaaxle jëfandikoo doole ji leen yàlla jox ci pouvoir bi mais di ko jaay problème mooy ñoom nag amuñu xam-xam pour mën a contredire lii ñuy teg ak ci ñuy teg amuñu xam-xam pour mën a mën ko teg loolu mooy le problème amul leneen moo tax seen opposition war dana métti ba nga muy métti mooy ñoom bu fekkee yaakaar saaga la ñu yaakaar ak kaste ak wax lu dëgg du yomb ci ñoom te kenn du leen ko may ndax li ma wax sànq ñu ko nekk réew mi dañ koy defar dañ ci am yaakaar Sénégal yi wóolu fal sama gaa yi ay liggéeykat sëñ bi di suñu bàyyi gaa yi caaxaankat yi ni ko yàq tey acte bi gaa yi ñëpp ci kontaan mais gis naa ñoo xam ne dañu meroon lan moo tax ñi arté wuñu leen billaay peuple bi te bu ñu leen arté woon mën a dem ba indi guerre civile ndax bu ma sopp nit bëgg ko am ci moom yaakaar milliers de personnes bëgg ko am ay boy yu ndaw ak ay paa yu xamadiku di wax ci moom wax ju tegginewul doo ko nangu boo yi ma gis fii nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ba jeex ci moom liñ naroon mooy jàmmaar la ko ñoom physiquement moo tax procureur li mu def mooy baax bi ndax dana waral gaa yi dal
nga teg parce que mënoo am sa soppe bàyyi ñu koy wax yenn yi. am na ñuy wax naan Ousmane te gëm naa ñi ciy war topp dañu war nañ war teg. am na ñuy wax naan Ousmane Sonko waratul seetaan yenn kàddu yi ñu ko koy teg dafa war a réagir parce que. non bu fekkee bu fekkee réagir ci yu mel nii. non ba patriote yi attaqué fi nit. non responsabilité am la moom. non le président Ousmane Sonko. mënul ko wax mu tontu la. parce que am na borom kudd lakk dafa nànk rek am na yenn détails yoo xam ne. moom ñun fi ñu koy xaar dafa kawe ak li koy xaar dafa bari. amul jotu lii. interministériel. dafa am lu tudd de. waaw li mu fi taxaw. man jamono Amadou Ba man xaw ma dama déglu média wala man dama ma dégg moom ñuy wax interministériel dana am. conseil interministériel xaw ma. dana am jamono Amadou Ba. ñoo xamul ko woon man maa ngi dóor rek baat boobu fee man baat boobu pour man bi mu amee yàggul baat bi. war naa ko laajte ci dictionnaire man baat bi pour man bi mu xëy yàggul baat inter kii. moo ko dundal man ci Sonko di 5 amagul na ci 5 amagul na. bi ñu toogee les 45 jours 5 amagul na. 5 conseil interministériel. ndaxte lu ne da ko jël au sérieux lu ne da ko jël au sérieux lu mu mën a doon nag njàng mi conseil interministériel waaw ñëw leen toog nu wax ci jël ko au sérieux waaw aji màkk gi au sérieux wàccaay tabaski gi au sérieux mbirum mbay mi au sérieux lépp jël ko détaillé ko pour lan acte yi ñu war a jël ba pare jox ci ay instruction kon moom foofu lañ koy xaar te ma nga ca te xam na ko waaye mënul nag ku ne layam na ci rek ak ñii nga xam ne si ay milliards doon yor seen poche sàcc ko sa leer mayu leen ko ñu fas ko yéene financé ci waxkat yi ak jaxasekat yi ñu leen di waxal nga bëgg kenn ko wax sànni ab vidéo nga gën tontu ko ci kilifa gu day na Ousmane Sonko alors mënul nekk mënul ne waaye nag yoon kon wer mi ngi fi ko ci yoon yoon mi ngi fi yoon moomu moom la ñuy am bàyyi yaakaar ak bàyyi xel goo xam ne moom dina xam li gën ci réew mu def ko ndaxte lii mu def moo li sedd moo li gën parce que bu ko defutoon wallahi mën a jur leer na gis naa ñu ci mer lool man keroog vidéo imam yi bi ma ko dégloo non c'est extraordinaire niveau bi ma àggoon keroog bu ma jaamaaroon ak imam non waxatuñ ko léegi la ñuy wax parce que am na ma naqari mer naa billaahi mer naa trop dama am naqaru xol ndax Ousmane Sonko sëñ bi kenn waru xalaat sëñ bi am xol di ko wax kaddu yu ñaawee noonu waaw dafa métti moo tax lii bu ko def baax na ci dina waral nit ñi seen tension yi xaw a wàcc tuuti dina xaw nit ñi xaw a dal. Bah Diakhaté gis nañu ci Ababacar Mboup bi fi jiite woon ànd sàmm jikko yi moo annoncé plainte contre moom contre Bah Diakhaté ci ay wax yoo xam ne waxaloon na ko. Bah Diakhaté te lu nga xam. moo est-ce que ñu acharnement. non pas acharnement non pas mooy tax mooy li ma la wax sànq dama ne Bah Diakhaté pour nga xam yow kii Bah Diakhaté. jàpp nañ ko rek lu non Sëñ Fall gis nga bu ñu gars yi topp si neexal débat dama ne kuy Bah Diakhaté d'abord ñu identifier ñu définir Bah Diakhaté man pour man ma xam Bah Diakhaté man yaqin xam nga dama xam ko l'observateur jàngal nañu kan waaw parce que moom waaw ay wëyu lanu ay bandi lan ñan l'observateur ay bandi lanu déet waay maa la ko wax ay bandi ay wëyu lanu parce que non mais wëyu mooy jug di ñu xamal kuy wëyu Macky Sall xamal nga ma ne ko ab bandi wëyu mooy ba mu jëlee ay saagkat di leen honoré di leen dalal ci pare ba ñu xam ne kon kii wëyu la mais wëyu mooy làkk wëyu xamal nga Bah Diakhaté man pour ma xam ka day ab saagkat la ab waxkat lu ñaaw la beneen Bah Diakhaté ci mbay lañ ko xam Bah Diakhaté benn opérateur économique bu mag la Bah Diakhaté benn genre homme d'affaires la Bah Diakhaté benn nit la boo xam ne pouvoir nekk na fi di ko jox xaalis jox ko ay privilèges mu jëfandikoo privilèges yooyu di attaqué aw nit di leen saaga di xool lu mu gën a ñaaw di ko ci seen kaw lii moo ko siiwal ba nañ ko jàppee loolu kon kay jurul ay kii koo xam ne wax ju ñaaw lañ ko xam wax ju bon mais lii moo ci yam lii na moo ci war amul leen ak moom ak ku mel ne moom parce que moo jaami Sénégal parce que gars yi war liggéey kenn war leen yàqal il faut ñu doyelu nguur goo xam ne yow li falo goo sax ñi nga war a fal ñëpp bañ daj ñii mbëfti di juddi wax lu ñuy wax nan dal te uti xam-xam ku amul xam-xam doo ëppoo sama gars yi lu leer laa lay wax 5 ans bari na moom dama ne ku mu xam-xam 5 ans yi lan 50 ans la nga 5 ans nguur gi non premier mandat waaw yow ay mandat ay voté rek mooy dañu fi jaar ñu war a voté jàllaat xamaguñ li xew ci kanam insha allah summa insha allah nguur gi dana romb 50 ans loolu da nga ko yor maa la wax lii ci gaañ loolu ngeen bëgg rek non mooy am sax xamul tax parce que Sénégal nun fi mu jóge ci guuta ak ci ndóol
du ñu gis ñu ko mën a liggéey di ko naatal di ko soqali mu jëm kanam ñuy gis suñu bopp nun ñëpp di ko génn seen loxo di ko jox ñeen di ko def ñoo ko ni di ko yor comme lañ nekk jërëjëf dama lay bàyyi nga jeexal rek. jërëjëf sëñ Fallou kontaan naa baax ci alhamdulilah suñu waxtaan maa yow tey di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek ñoo xam ne bëggoon feeñal suñu yéene ci actualité bi la lu jub yàlla la lu dëgg ñoo xam ne ñu nun la rek waaye am naqar rek ci li fi am ndax bëgg woon ko noonu wax dëgg yàlla waaye nag ñu ñaan yàlla leeral seen ay xel leeral seen ay xol ba lu mel du leen dalati incha allah Sénégal jëm ci kanam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp di incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant di leen gërëm joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah alhamdulilah